Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. ko saa su loomee ndax maa ngi moom ñoo nekk guddi ak bëccëg man je ne suis pas politique depuis que ma nekk tout petit sama kilifa gi sax amoon na fi parti politique mais je me suis jamais adhéré dans la politique je ne suis pas politique loolu mooy yàlla moo koy def xam nga nit ku nekk da ngay am ambition mais man sama ambition bi ma ci ëppal solo mooy la population ndaw ñi nga xamante ni bi population bi nan laay def pour mën leen a accompagner pour ñu mën a accomplir seen ay devoir seen diggante ak seen bopp seen diggante ak seen borom seen diggante ak seen wayjur yi nga xam ne seen borom daf leen a jaarale ci ñoom te am ci ñoom yaakaar yéen it tey mag yéen dañoo bokk ci position boobu kon lu ma ci def rek yéen laa ko defal waaye lu ngeen ci defit man ngeen ko defal man ndaw ñi ñooy sama préoccupation ñooy sama yëngu ñooy sama dal ñooy sama lépp ginnaaw bi ma yàlla boolee ak ñoom ci nu ñu boole ci Serigne Touba yàlla boole war ma ak ñoom ñu bëggal ma seen bopp ndax léeg-léeg damay toll ci situation boo xam ne bu ma gestoo du ma gis kenn ku dul ñoom man dañuy wax ndaw ñi dama leen waaye ñoom ñoo ma bëgg boo gisee ma bëgg leen rek dañ maa bëgg gis nga gone gu ndaw bañut kenn waaye bu la jubee bu dawee jub la am na noo def sa kanam rek day lay dévier dafay mujj daf lay ragal bu la séenee sax day daw avant nga koy woo wala ngay wax ak moom day daw man nag sama diggante ak ñoom dafay nekk loo xamante ni dafa mel ni doom bu ndaw jàkkaarloo waajuram bu ko séenee nu kanamam mel du tax mu daw ko sama diggante ak ñoom noonu la lu mel kon bu fekkente ni ñoom am nañ ci ñoom yaakaar tey ba yàlla suñu borom def nii mu demee muy demee dama leen di wax ne leen gën leen a yokk seen loxo ci ñoom gën leen a bàyyi xel te xam ne man tamit maa ngi fi maa ngi seen ginnaaw maa ngi seen kanam lépp loo xamante ni maa ngi ñoom war nañ ko ànd dox war nañ ko ànd def incha allahu rabbi dinañ ko ànd dox ko nañ ko war a doxe dañ ko ànd def ko aussi ca nañ ko war a defee la ma leen di ñaan rek mooy ngeen gën leen a bàyyi xel ngeen gën leen a bàyyi xel ndax ñaar ba ñett daf cee nekk am na ñoo xam ne bëgg nañ waaye dañoo xamut am na ñoo xam ne bëgg nañ xam nañ waaye dañoo mënut am ñoo xam ne yooyu yëpp dañ caa xamul dara xamuñu nu ñuy bëggee xamuñu nu ñuy mane te it amuñu pexe kon xam nga loolu lu jafe la j'espère que loolu dégg nga ko baax ni ma la ko waxee am ñoo xam ne bëgg nañu waaye dañoo mënut am ñoo xam ne xam nañu bëgg nañu waaye pexe amul ñeneen ñi ci dañoo xamul dara kon yooyu bu ngeen ko jëlee teg ko seen kanam rek yaakaar naa ne bu ñu parce que man sama objectif moo doon bu yàgg la ma doon wax il faut ñun ndawu Sénégal ñëpp ñu toog autour d'une table ñu waxtaan bu ñu bëggee situation bi ñuy dund lu mu tar il faut que ñu accepter toog autour d'une table ñu waxtaan kon souplesse boobu ci sa présence ma di la ko ñaan di la ko yóbbante ci sama làmmiñ ñu bopp mu jëm ci son excellence le président de la république ak son premier ministre Seydina Ousmane ngeen gën a yokk souplesse bi seen souplesse lu ngeen gën a souple ci bépp domaine nag ci bépp domaine lu ngeen gën a souple vers cette population sénégalaise rek mu gën man loolu rek laa leen di ñaan li ci des nag ay sénégalais ngeen ay sénégalais lañ xam ngeen xam nañ mais kon bu ma la ko junjee nii ci kàllaama rek da nga war a mën a xam bu baax a baax bu ngeen delloo loolu nga dugal naa ko ci sa nopp tey gëm naa ni ma ko dugalee ci sa nopp déggee nga ko noonu tey ni ma la ko yóbbantee ci président de la république mu jot ci mu ñàkk ci jot waaye comme jot nga ci ndax yow la yàlla suñu borom def tey nga nekk ki nga xamante ni bi yaay ñaareelu ki nga xamante ni bi tey bu dara taxawoon te nga nekk fa tamit da ngay mën a taxawee lépp kon boo ko xasee dégg rek mel na ni président de la république jot na ci le premier ministre Seydina Ousmane aussi jot na ci kon souplesse boobu maa ngi ñaan lu mu gën a yaatu ci ndaw ñi ci jigéen ñi ba fépp bu leen xoolati wala ngeen déglu kii noonu la wala kii amul ku yàlla bind ngay dund ci kaw suuf moo xam nga am doole moo xam nga am barke moo xam nga ñàkk ko
boo demoon ba nekk ka gën a ñàkk ci àdduna tamit yàlla suñu borom sàkkal na la noonu boo xamante ni bi la nekk ci yow la muy xeebu am na ku ca teg bëtam bu sañoon tey nga ñàkk ko tey waaye yow mi suñu borom jox yaay amuk doylu amuk ngëm wàkkilu ci sa borom te xam ne yàlla sama borom mi ko fi bàyyi jox la ba lim la jox moom mu wëlbatiku teg ci bëtam kooku boo ko bàyyee xel rek fàtte nga sa borom kon gëmmu leen tax leen lu leen gën leen a yokk seen souplesse gën a yokk seen yërmande gën a yokk seenuk dal ñun on est là on vous accompagne xam léeg-léeg damay dégg ñu bari naan waaw na sëriñ si génn wax lu tax sëriñ si génn ñu wax sëriñ ak médecin ñoo yem du lu jóg rek ñu génn wax ci léeg-léeg mbir dina am ñu ne waa lii de moom sëriñ bi waroon na caa wax man leen xëy na sëñ bi wax na ca sëñ ba waxee ak ni ngeen bëggee woon sëriñ bi wax ci mooy wuute parce que ab sëriñ du nit koo xamante ni bi lu mu wax ak nit ci biirum nekk bu génnee ci mbedd mi nettali ko loolu wërta doon jikkoy sëriñ léegi sax am na sëriñ si ñu ngi koy def léegi jamono xam nga dañ naan jamono dafa yàqu mais man sama di non nit ñi ñoo yàq seen bopp ndax nit boo demee ba nga xamante ni bi loo xamante ni bi bu ko keneen defoon ñu xeeb ko ci yow nga xam ni lii bu ko nit defoon ma xeeb ko ci ba noppi nga wëlbati ko di ko def kon buñ la xeebee yaa xeeb lu sa bopp donc di ko mu gudd mu gàtt ñëw gi nga ñëw fii rëy na ci man rëy na ci njaboot gi rëy na ci toute la jeunesse sénégalaise ba nga xamante ni bi tey foo ko takk rek weesu na ko mbégte la ci ñun parce que lii doonu wóot loo xamante ni bi xaaroon naa ko Cheikh Abdou Lahad mii nga xamante ni bi lu ci baree bari moo ma koy doxal moom laay yóbbu mu di ko doxi wala ni ma leen ko waxee léegi kii Mouhamed Mbaye mi wala Birahim Touré mi nga xamante ni bi lu ci bari ci loo xamante ni bi bari na yoo xamante ni bi dama koy doxlu zaahirement moom mais dama ko ciy doxlo sëñ Moustapha mi ni ma la wax léegi maag moom duñ tàggoo guddi ak bëccëg ba ñu doonee xale ba nga xamante ni bi ñu ngi jàng daara alxuraan maa ko mag nag di way juróom waaye mosuñoo tàggoo sëñ Cheikh Thioro mi lu ci baree bari dama koy dégg rek waaye sëñ Ousmane moom li tax ma jàpp ko mooy sama mag ju jigéen soxna Ndike parce que damaa xam fu mu toll ci moom te kooku maag moom dafa mel ni ñoo bokk ndey ak baay ndax njabootu sëriñ Ousmane maag moom rek la ci soxna Maria ma say yar bëggum ko bëgg nag moo tax ma bëgg ko moo tax moom it ma di la yóbbante man personnellement ci sama làmmiñu bopp ne ko borom daaru nee na mi ngi lay ñokk di ñaan ak dal ak gën a dolli yërmande ndax loolu rek la ñuy xaar ci moom bu souplesse ak yërmande ju mat sëkk na ma ci dimbale rek parce que man loolu rek lay xaar ci moom bu ñëpp jàppee sax moom na taxaw ne nañ ba ñu bàyyi parce que moom la yàlla suñu borom def ci moom yërmande jooju ñëpp di ko xoole ñëpp di ko xaare man de personnellement bu ma waxee dëgg te yàlla rek tax saa bu ma déggee dara ñu déggaat keneen wax ni lu moom war na cee mën a impliqué wu rek booba damay am kersa waaye bu ma gisee ni bu ma déggee ni jàppoon nañ waaye moom tax na ñu ba barke Serigne Touba damay kontaan ne ko nu situation mënti demee maam nee na nga gën a yokk souplesse gën a yokk dal gën a yokk yërmande bu ko defee rek incha allahu rabbi espoir bi ñu am ci moom ngir mu pousser ñu à ce que ñu génn ci li nga xamante ni bi dafa nekkoon ci ñun fitna parce que man damay voyage depuis bi ma amee 15-16 ans ba léegi maa ngi tukki ceci de tout ce que vous dites ci maanaam façon xeeti ni ñuy dundee Europe ñun ñuy dem Europe ñëpp xam nañu ko récemment sama voyage bu mujj dama wàcc aéroport ma gis ñu def ay fil sénégalais yi nationalité sénégalais yi ak nationalité étranger ma ne ma xool ma taxaw ma xool ma ne waaw kon lii am na Sénégal waaw man leen ba ma juddoo nekk Sénégal dale voyage ba léegi maa ngi soog a am lu ma neex parce que ñun bu ñu wàccee Europe dañuy maltraité de manière boo xamante ni bi loolu tamit ma di leen ñaan ngeen jàppale ñu ci ba nga xamante ni bi doomu Sénégal bi génn dem di tukki. Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul